kon nag mbokk yi gis ngeen yenente yi salawaatullahi wasalaamu alayhim seeni mbir ni ñi mottalante ak complémentarité bi am seen diggante ni nga ko indee ba misaal ko ci kuy togg ba leeral ne yonente yàlla Muusa moo mel ne ku togg ndékki la daldi wax ne nag bu añ jotee nañ fi bàyyi ndékki li ñëw ci añ bu bees bi yonente yàlla Isa daldi togg añ daldi annoncé ne am na ko war a togg reer bu reer jotee donte añam ba am na lu des nañ ko fi bàyyi jëfandikoo reer bu bees bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw togg reer bi defe naa foofu lañ taxawe woon mu mel ne ndékki li nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam doon togg mooy diiney yahudiya di judaïsme añ bi yonente yàlla Isa doon togg mooy nasraniya di christianisme waaye reer ba nag di lislaam ma wax ne nag bés ñetti repas rek mooy am muy añ wala ndékki añ reer waaye ginnaaw reer doo gis mukk kuy duggiwaat marché di taalaat waaye nag ku guddee ku ne dama wax ne ca reer ba desoon wala reer ba nga xam ne moom lañ doon reere ca lañuy tibb tàngalal la léeg-léeg nag ki toogoon reer ba tele la ak doomam mu tàngalal la wala mu batale la ak jànq bi mu tàngalal la wala mu batale la sax ak xale bi nga ko jox mu tàngalal la ça dépend rek ca ka mu placé confiance am tàngalaat yooyu nag jàppal ne mboolem ñi fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di alxulafaawul arbaa seydna abu bakar seydna umar seydna uthman seydna ali radiallahu taala anhum ak mboolem xalifa yi fi wuutu yonente bi ak mboolem nit yàlla yi ñu mel ne omar ibnu abdul aziz ñu mel ne cheikh abdul qadir jeylaani ñu mel ne cheikh ahmad tijaani ñu mel ne Serigne Touba ñu mel ne Seydi El Hadj Malick ñu mel ne maam Limaamu Laay ñu mel ne Bukkunta Njaasaan ñu mel ne maam Ablaay Ñas ak ñeneen ak ñeneen nitu yàlla yépp day mel ne ca reeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba desoon tabaarakallahu ca la ñuy tàngalaat moo taxoon nag yàlla ne huwa alladi baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaquu bihim mooy wane ne yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mission day wéy ba àddunay tukki nga xam ne nekkul mission boo xam ne day couvrir rek ñam bokkaloon jamono mais bu universel la ba àddunay tukki rek mission message am mooy dox loola lu jara bàyyi xel la moo tax nag ba àdduna tukki reeram bi rek moo fi des ndax li des ci àdduna la mu waxoon ne bu'ithtu ana wassaatu kahatayni da daan tegale ñaari baaraamam yi nii ne ñaari baaraamam yii ni ñu dende ni ñu taqaloo ni ñu jegewante nee na sama mission noonu la jegewante ak yowmal qiyaamatil akbar kon nag li fi des tàngalaat la kon benn nañu am jàmm diggante musulman yi chrétien yi juif yi te xam ne seen yonente ak yonente bi lislaam complémentarité rek moo amoon diggante yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yonente yàlla Muusa moo amoon diggante yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yonente yàlla Isa ak yeneen yonente yépp bu ko defee jullit beeg chrétien beeg juif bi kenn ku ne da nga jaamu selon la sa diggante la sa diine sant maanaam kenn ku ne da nga jaamu yàlla teg ko sa diine teg ko ci la sa diine sant ak lam la tëralal waaye da nga respecté nag ka ca des ba léegi itam nitu yàlla yi tariqa yi kii tijaan la kii murid la kii qaadira la kii laayeen la kii laneen la kenn ku ne rek nekkal ca la sa tariqa sant da nga respecté ka ca des da nga xam ne sa sëriñu tariqa dalay tàngalal ci reeru Seydina Muhammad sëriñu kaneen itam di tàngalal ay taalibeem ci reeru Seydina Muhammad ba yéen ñëpp yéen a bokk rek reer ba
muy reeru lislaam mais kenn ku ne nag ka lay tàngalal ak nam lay tàngalale muy wute kii da koy tàngalale gaz, kii keneen ka tàngalale ko matt, kii keneen ka tàngalale ko këriñ, waaye lépp ñam wa moom benn la muy ñamu lislaam. kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.